asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. boobaak léegi nag mi ngi bëgg a yàgg. yëkkati woon naa ci ay kàddu jëm ci benn xale boo xam ne bii mi ngi jëfee ak waxee noo xam ne nii ci internet. ba ma ci waxee ba léegi gisaguma ci woon lu soppiku. Paate la tudd, defe naa ñu ngi koy dàkkantele tamit Paate Suus wala yu ni mel. muy jëf nag jëf joo xam ne ji yaakaar naa ne kilifa yi waruñu woon a xaar ba ñu koy wax ñu ciy soog a jël ay matukaay. ndax xale boo xam ne bii du sax googu xale, ndax defe naa ne wax nañ ne am na fanweeri at ak ñett wala fanweeri at ak benn. jëmm ja nag moo mel melokaan bopp ku ko gis da ngay yaakaar ne xale la. kon am na lu manqué ci moom lees xamut. waaye manqué googu du problème. lii problème bi mooy di jëfandikoo aw ñoll, di jëfandikoo lu koy màndiloo. loolu nag mooy wax ji te di ko def nag ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok. ñu koy xool mu koy def, kooku matukaay yi bañ ko ci waree jël dafa yàgg. dañ ko ci waree jël dafa yàgg. ndokk nag ba nga ko defee mieux vaut tard que jamais. comme def nañ ko rek ñu ngi xaar nag lan moo ciy topp. ndax nag loolu lu ñu war a saafara la mu jeex bu dul dara rek. donte am na at yi jëmmu xale la yor, kon xelum xale boo demee moo ne ci moom. ku ñu war a jubbanti la, ku ñu war a teg ci yoon la. waaye itam jëf ji nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg moom, nit ñi war nañ ko xam mu siiw ba ñu xam ne réew mi nekkul ci ku mu neex di def lu la neex ñu bàyyi la ca. naka noonu am na benn mbokk moo xam ne moom itam dem na ci benn quartier ci Ndakaaru dëkk fa. ci li mu wax nee na moom ba mu fay dëkk kenn dëkkagu fa woon, kon dafa dem ca fu ñuy sanc xëy na lotissement yu bees mu dem jël am fa këram. nu mu ko mën a amee loolu du mbir mi. nekk fa ba nit ñi dëkkin wi di dëkk ba ñu fekk si ko. nee na ñu xëy benn bés benn waay ñëw luwee ci wetam yor daara. loolu la nettali. nee na bi mu yoree daara ji moom dafay naan ay garab pour nelaw ndax dafa wérul. nee na ay dongoy waa ji ñoom ñooy dem di ko sànqal ak di def yoo xam ne yi daal da koy perturber ci wàllu àqu dëkkandoo. loolu la wax. ma jàpp ne yooyu du ñuy war a noppi, dañ ko war a wax, dénoncer ko ci kaw la ca am. kilifa yi jël ci seeni matukaay balay ëppi loxo. ndax moom nee na dem na fu mu war a dem police, dem gendarmerie, nettali na ko, vidéo baa ngi ci internet. atte nag moo gën toog ba yàgg ngay artu, moo gën ngay toog ba yàgg di atte, ndax artoo gën a woyof. war nañu def délégation mag ña ca koñ ba ñu dem xool dëgg-dëgg mbir moomu lu mu doon. parce que nee na moom bi mu demee ba nga xam ne mënatul la supporter ñu koy tànqal, moom it mu dem wuti matériel am di teg di leen tànqal, œil pour œil, dent pour dent. loolu nag la may ragal mu dem ba ëppi loxo, parce que dégg naa ñu ne am na ñeneen ñu ci def vidéo di wone tànqal ga muy tànqal daara ja, te jéemu ñoo xam moom lan mooy seen problème, moom problème am ak daara ji. parce que bala ñuy wax ne dafay tànqal daara ji war nañoo xool it ndax waa daara ji yoraluñ ko xàq. ndax moom wax na, kon version boobu laa dégg. beneen version daara ji dégguma ko, waaye wër nañu koo topp ña fa ne jege leen, ndax man newuma fa. waaye yoon, police ak gendarmerie wër nañu jóg dox ci loolu ba xam ndax moom li muy jàmbat ak di ko ñaxtu loolu am na. su dee xeer yi ñu wax ne ay gone ko koy sànni, tànqal gi ñu wax ne dañ ko koy tànqal te wér gu yaram mayu ko, loolu du dëgg du yoon. su dee noonu mu ko waxee ni la amee, moom nag ma ngay teg woyam. am na ci droit su fekkee ne dañ koy bundu xataal te amulum pexe, defante lay doon, te defante baaxul cim réew. ñi nga xam ne ñoo ko war a lijjanti nañ jóg lijjanti ko ba la muy ëppi loxo. ndax bés bu ñu koy jéem a fajal seen bopp
mën naa am nag mbir mu àgg foo xam ne fii dara du ca baax. dee leen teel a jóg di lijjanti problème yi nekk ci biir quartier yi ak ci biir kër yi balay ëpp ay loxo. suñu kàddu gu mujj nag ci ay jëmm la yoo xam ne yi gis naa leen fan yi ñuy wax ci daje boobu nga xam ni moom la ñuy woote le 8 ca parkingu stade ba. waa Pastef ñoo ko woote, en tout cas ñoom ñooy organiser, ñoom ñoo nekk ci dugg gi génn gi. loola nag moom dama ne woon dama ci teey ba xam fu wànnent ni mu jëkki bëtam. Ousmane Sonko moo ko yëgle woon, boobaat dafa def wax ju gàtt. wax jooja nag ñoruma woon ñor gu tax ma ciy wax, moo tax ma doon xaar bés bu mag bii ba xam su amee lu ca jara wax ma wax ko, bu ko amul it ma xam ni jaru ko, wala boog jaraluma ko. parce que nag man li may wax damay fekk ma sentir ci sama bopp nag bu baax, parce que nag duma wax lu ma yëgul, mu mel na loolee dama cay sos lu bokkut ak li am. kon ñu ngi def loolu anglais di wax wait and see. waaye en attendant mu am ñetti nit yuñ ci dégg seeni mbir. ñaar ñi dañoo wax, kenn ki dañ koo tudd. ñu tàmbalee ci ki ñu tudd muy Aïda Diallo. coow li nag mi ngi tukkee ci ku ñuy wax Khadim Bamba Diop defe naa. mu ngi faral di wax ci internet. nee ñu moo ko yëgle ni fas na ci yéene def nangam ak nangam ak nangam. ginnaaw ba am na ñoo xam ne ñii jóg nañu ñoom def na Khadim di def, parce que nag investigation ñëpp a ko mën. champs yi bu defe naa ca la bokk. moom it la mu wax bokkut ak li Khadim Bamba wax. dafa woote nee na jëwriñ ya mu woo ya ko jege ci mbir ma nee na ñoo ko wax ne ko ñun day lii yaa ñu ko nettali, wala bokk ñoo ko déggandoo. Khadim Bamba génnaat nag ginnaaw bi sax joxe yeneeni lay. loolu lépp amul importance, li am importance mooy wax ji Aïda Diallo. Aïda Diallo des naa laaj kon lan mooy yoonam ci mbir mii, ndax mbir mii nag bii koy togg booba Aïda ngeeg moyen te defu ko ci. biñ koy togg ba ñuy soxla ndimbal akub taxawaay, yeneen citoyen ñoo nekk ci réew mi ñu leen di woo ñuy joxe seen alal ci jamono yu mu gën a jafee, yoo xam ni booba Aïda mënoon na ca loo xam ne lii bu ko ca defee rek mën na am def ba du metti ci ñi ci des. kon bu ñu toogee ba tey mu bëgg cee def alalam, lu jara teey la, lu jara teey la. te nguur nag bu ñu koy wax ci Sénégal tey jii Pastef la ñuy wax. coow li bari na, néew na, te nguur dafa war a moytu. waxoon naa ko fi ci jamono bi waaj a abalee Ousmane Sonko avion, te di homme d'affaires bu nekk ci réew mi. dafa am lu tubaab di wax conflit d'intérêt, mooy ñaari njëriñ yi dañoo safaanoo. kon su boobaa kooku nga xam ni moom nga jël alalam jëfandikoo ko, te jëfandikoo ko ci nguur, mën na am lu muy soxla ci nguur mu yomb ko te waru ko woon a yomb. mën na amit lu mu def te nguur waroon caa teg loxo te du ca teg loxo, parce que dafa am li wolof yi di wax naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. loola laa ca waxoon te loolaay li am. ndokk ba nga xamee ne déggaatuñu ko. kon su fekkee ne Aïda mi day jël yëfam di ko ci def, lu jara teey la, loolu laa wax. waaye it nag amul lenn lu personnel ci sama digganteeg Aïda Diallo. ay mbiram nag na ma góor ga daan waxee rek, aw ma cib defar aw ma cib yàq, ndax yàqalu ma nag defaralu ma, yàqalu ma defaralu ma. waaye yaakaar naa ni nag boo nekkee ci nguur war ngay xam ñi ngay jëflanteel, ñooñu nga xamit ñoom ban rapport la ñu am ak société bi ngay dund, xam ñooñu lu ñu représenté. loolu boo nekkee ci nguur war nga ko xam, ndax nguur yaakaar naa ne ku ci nekk ak lu mën a xew nag yaa ngi lijjanti lu la ca bàyyi. kon war ngaa jëflante wala laalanteeg ñoo xam ne ñi duñu la xajamalal sa mbir ci ay jamono. keneen ki Sylla Baye Fall la tudd, xammee ngeen ko, mag la, en tout cas du gune.
muy wax nag lu ko neex ci réew mi loolu moom bari na lu mu ko def ay wax yoo xam ne yi jàpp naa ne daal du taxawaayu mag mu ñuy wax ne mag met naa ba cim réew ndax gémmiñam yim ciy déggoon ngeen ca ginnaaw ma waxoon ko fi la mu waxoon ci ay saagaak ay yëfi ki yëfaat waxaat na fi yeneen ak yeneen yitteelu ma sax parce que bu ma xasee wax benn yoon yaakaar naa ne wax ji am na portée génnaat na wax nag ay njaaxum yu rëy ci bëgg Ousmane Sonko bañ Ousmane Sonko ba tudd ci ay nit ndax tudd gi mooy lan xaw ma ñu bañ Ousmane Sonko waaye ñu ñàkk ànd ak moom am na loolu moom am na te du ñàkk it nag faw mu am rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yónnee ginnaaw bi la nangu gi soog a am waaye njaal benn nga ñëpp a bañoon benn di dugg ba te deewul ba muy jóge fii ci àddina ñu baree ngi ci wetam ñoo xam ne àndul ñoo moom dañ daan takk xare ay bakkan di faatu alal di yàqu kon Ousmane Sonko mënta am unanimité loolu mënta ne bañ ko nag gëwma ne sax nit dana àgg foofu xëy na waaye nit mën naa bañ a ànd ci ni muy doxale bañ a ànd ci li mu nekk nit mën naa bëgg it lii mu yor bëgg koo nangoo ci loxoom nit a ngi taxaw it bëgg koo yàq loolu lépp lu mën a ne la waaye ñooñee waruloo leen a yàq benn baat boo xam ne bii danga koo teg ci rek ku bañ Ousmane Sonko nangam boobu wax rafetul jekkul yiwul te jaaduwul cim réew ñii nga xam ne ñoom lañ fi woowoon jàpp leen ci ay wax moom mii buñ ko bàyyee ma xam ne rek kon defees na lees jaaduwut defees na lu jaaduwut ndax lii mu wax moo xale bii fi jóge woon ñu koy wax ndaal lu daaru xaw ma loola mu wax ak lii Seck Sylla Baye Fall wax ñoo yam kepp du wax yar du waxi teggin du waxu yiw waaye bettuma nag ci moom kon defe naa damaa jum ci baat bi Seck bi waxuma Seck Sylla Baye Fall laa wax ki leen ñetteel nag mooy Modou Bara Dolly defe naa noonu la tudd moom it gis ngeen ko bërki dem bi moom it mu wax ci wax ji te vidéo yi nga xam ni moom la doon xase Ousmane Sonko soriwul matagul juróom benni weer léegi ñu génn nag di wax ci projet bi wala di wax ci le 8 bi yéen ngeen yaakaar ne ñoom seen njëriñ la vous n'avez absolument rien compris xanaa xamuleen ne ci wàllu politique ak ci wàllu doxalinu àddina léeg-léeg sab noon dana yebal koo xam ne kii day mel na day dikk di la jàppale fekk la muy wax ak a def yàqal la ci jublu ku mel na Sylla Baye Fall ak Aïda Diallo ci seen projet bii ak Modou Bara Dolly ñooñu buñ ciy wax lu baax seen xel wërta dal da ngeen a wër ne leen sax baleen bu leen ñu waxal ndax mënees na leen a infiltrer ci mbir mi ñu ciy wax lu mel na lu baax fekk booba dañ yebbi waale ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ lu baax ñoom ñi àndoon ak yéen te bëgg lu baax saa yu ñu gisee ñooñu ci seen mbir ñooñu boo moytul ñu seppi seen loxo mooy la arab ba di wax wa atruku xubbaha min gayri buxdin wa zaaka li kasrati shurakaay fii wa tajtanibul usuudu muruda ma in iza kaana al kilaabu walax na fii kon loolu lu jara xam la weñ daal moom bu waddee ci ñam da koy bonal am na nag ñu bëgg ñu ko tey ñu seen xel dul tey waaye am na ñoo xam ne buñ ko ci gisee moom pare nañ ca lekk ga il faut ngeen nite nag il faut ngeen nite mu dese ma nag ak tiitaange ci ndaw ñi ñëw ëllëg su dee ñii la ñuy référé wu wax tey lii bu ëllëgee nga wax lee saaga kii tey su ëllëgee nga tagg ko taggal kii ay maamam bu ëllëgee nga xas ko su dee ñii ñoo nar a doon référence suñuy doom ak suñuy sët yi ñëw ëllëg ku yabu tiit ci Sénégal bu yeboo ëllëg su dee lii fii dox ku romb sama bàmmeel ne kii de mi ngi ci naqar moom loolu bu yeboo maa leen ko may
xam leen ne su boobaa moom du ma tàlli parce que xam naa ne réew mi tànk yi mu jaar du yoon wu baax du yoon wu baax ku ko rafet njortit da ngay dof rek ci wàllu jikko ci wàllu dundin ay contre exemple nit ñoo xam ne ñii duñu dara ba dara booloo jeex ñu jël leen mettre leen au devant de la scène ñuy waxi njaaxum bi defi njaaxum comportement yu méngoowul ak l'islam waxatuma la ngor te loolu ñu banaliser ko doonul dara loolu ñu waxoon démb buñ ko weddee tey kenn du taxaw ne leen xanaa kii du yow ñu banaliser ko nga xam ni wax ja day mel na moom du moo waxoon lale déedéet ab seexam la wala sosi la kon réew mi mu jara tiit la asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu